Bonjour, assalamu alaikum, bienvenue sur ma vidéo. Assalamu alaikum, dal len jàmm ci sama vidéo. Voilà, ma chaîne s'appelle Sois Enjoy. Donc comme d'habitude, damay commencer olof et je finirai par le français. maa ngi leen di nuyu di leen ziar di remercier sama nouveau abonné yëpp nag di leen jaajëfal gëj naa dugal vidéo mais comme niñ ko xamee d'ailleurs ci sujet boobu laay wax tey jii nii affaire rentrée bi moo tax rentrée des classes parce que fii nii bu école ubbee maanaam day mel ni année bi dafay recommencer te xale yi mois de septembre la ñuy commencer bu vacances yi jeexee juillet août septembre la école di daal di ubbi donc difficulté yu bëri moo ci nekk parce que ñun en tant que parent déjà je vais commencer par parler commencement bi fii déjà boo ëmbee ba am 6 mois ci ngay commencer dem di lijjanti crèche pour plus tard fan nga mën a bàyyi sa doom surtout bu fekkee ne da ngay liggéey te déjà même boo liggéeylu sax am nga difficulté pour dénkaane sa doom de temps en temps parce que la plupart des temps nag ñun ñu fi nekk ñi am na ñu bëri ñoo xamante ne nekk ñoo fekk seen waajur la mën naa wax ne sax am na ci pourcentage bu bëri boo xamante ne ñi fi nekkul ak seen waajur yi leen di jàppale moo ëpp donc des fois yow da ngay nekk yow donc yaag sa doom wala sa jëkkër affaire yooyu noonu à la limite moo lay mën a dimbali ça dépend aussi moom it ci horaire am donc boo ëmbee daal maanaam ba am 6 mois ci ngay dem inscrire maire yi jéem a commencé di daw di wut place crèche te c'est pas garanti mun nga dem ba wasin pour te dire doo am place bu xale bi juddoo aussi nga nekkaat di wër ay place ak ñoom donc en fait lu ci mënti nekk rek da nga koy anticiper donc ñun le fait que ñun nga ëmb fii ni ngay xalaat ay yow kañ ngay ngénteeg yow yaa ngi am stress u nooy terale njëkk yi gore yooyu ñun xoolal c'est au-dessus de nous ñun suñu problème déjà mooy fan la ñu mën a dénk suñu yóbbu suñu doom yi parce que sa congé maternité des fois 1 mois wala 2 mois wala bu gënee boo xamee ne daal fi mu nekk nii yëf yi sës na ba sës na nga jël sa 3 ans mën a toog toppatoo sa doom parce que des fois nga dem liggéeyi pour te dire li ngay fay nunu bi ngay jël maanaam ki la war a jàppal sa doom nga toog nga yore sa doom sax moom moo koy gën mais souvent nag t'as pas le choix da ngay obligé nga dem liggéeyi il faut nga dem liggéeyi boo demee liggéeyi nag donc du coup sa doom bu amee place crèche mooy fi ñu leen di téye noonu parce que à partir de xale bu amee bu nekkee liir lañ koy jël ba mu commencé dem dugg fële nu mu tuddati maternelle voilà donc xale bi mën nga boo xëyee nga yóbbu ko foofu noonu donc loolu yëpp ci organisation la laaj déjà boo commencé donc ñun bu ñu ëmbee am nañ beneen stress boo xamante ne bu dul ay teral njëkkeeg ay affaires yooyu noonu donc déjà pour yow nga xool ndax di nga mën a continuer sa carrière ou pas par rapport à xale bi donc c'est pour vous dire que ne fii yar fi xale dafa metti cek ba nga ëmbee ba nga wësi nag ba xale ba di jàngi parce que ñun fii encore une fois amuñu kenn ko ñu jàppale waaw déjà loolu moom mooy premier point bi donc deuxième point bi ñu ñëw ci tey jii nii ndax wax naa ci xale bi mu juddoo ba keroog muy dem maternelle ndax xale bi tant que amul 3 ans du mën a dem maternelle commencé dem di jàngi te même maternelle boobu noonu gis nga xale bi da ngay xëy suba teel yow mi yaay wala papa bu ngeen xëyee teel a yeew préparer ko ba pare yóbbu ko ba dem déposer ko ba pare doog a yow nga dawaat nag dem liggéeyi soo wàccee nag dafa am heure yoo xamante ne ci nga war a daw dem jëliwaat xale bi donc ñun bu ñu wàccee dañuy dukk rek yaa ngi ci wàcc dem jëli xale bi dem indi ko sa kër des fois nga nekk fi ngay liggéey ba ci yàgg sax parce que nag xale bu ko fa dara dalee mu feebar wala yenn yaramam tàng yenn tàng yi ñoom dañ lay woo dañ lay woo fi ngay liggéeyee tu t'arranges avec ton employeur fi ngay liggéey nga bàyyi li ngay liggéey nga daw ñëw di ko yow lan ngay def da ngay bàyyi li ngay liggéey surtout en général na li ci ëpp na jigéen ñi ñoom ñoo ci gën a impacté wu jigéen ñoo ci gën a impacté wu parce que ñoom ñooy dem jëli seen doom yi ñoo toppatoo leen seen jëkkër yi di def carrière rare ngay gis góor bu ñu woo ne ko ñëwal sa doomam dafa yaramam dafa tàng wala nii mu bàyyi li muy liggéey daal di ñëw donc wala des fois yaay ji mooy liggéey mi-temps pour mën a basé wu pour mën a toppatoo xale yeeg yooyu noonu surtout nag boo ci amee ñu bari tu vois donc affaire bi noonu la demee ndax xale bi fu yaramam tàngee wala dara am mu leer la ne ñoom nar la leen jaaxal wala lii yaayam soxla na ay waajuram dañ lay woo téléphone nga bàyyi li nga nekkee yëpp nga daal di daw ñëw jël sa doom ñëw toppatoo ko tu vois loolu tax ñun fii même booy signé contrat des fois am na contrat ci biir contrat bi am nga li ñu naan maladie pour enfant donc am nga quelques jours yoo xamante ne am nga droit ci sa contrat nga posé ko pour sa doom bu feebaree au cas où parce que dañuy anticiper ndax xam nañ ne loolu mën na nekk surtout xale ku nekk xam na ne xale balaa muy màgg feebaru sew sewaan yooyu donc loolu dañ koy defaale ci contrat bi donc yow des fois mën nga am 7 jours yoo xamante ne ci année bi yoo xamante ne pour enfant malade la bu sa doom feebaree maanaam tey bu fekkee woo nañ la fi ngay liggéeyee nga dem jëli sa doom le lendemain xale bi mën na bañ a tane donc am nga droit woo sa employeur nga posé enfant malade toppatoo sa doom ba mu tane nga daal di loolu nga daal di dellu fi ngay liggéey donc gis ngeen ñun coono bi nga xamante ne moom la ñuy daj fii déjà bu xale bi demee ba nga xam ne même mu ngi jànge da nga koy gungee dañ lay woo nga dem di ko jëli yaa ngi ci toppatoo guddeeg bëccëg yaay yóbbu yaay indi parce que fii xale kenn du ko bàyyi mu demal boppam tant que majeurul mënul demal boppam il faut mu commencer ba am yenn âge genre 13 ans 14 ans et même loolu il faut nga nekk ci surveillance bu total daal xale bi daal fu mu toll war nañ xam parce que fii sa doom tant que majeurul ci sa responsabilité la nekk lépp lu ko dal wala lépp loo xamante ne xale bi def na ko
te ay parents di dund yow mi parent bi tant que xale bi majeur yow la ñuy jël si fii diaspora bi lii moo fi am surtout France gii ma nekk nii xam naa ci dara loolu moom moo fi am donc voilà donc mu nekk loolu tamit benn point boo xamante ne c'est un peu compliqué pour nous c'est très très difficile sax laay wax waaw léegi mu am beneen problème boo xamante ne mooy li ma wax ci affaire liggéey ak yore xale parce que ñun amuñu jànq munoo fi fay jànq yow déjà da ngay dem jànq sax ñu lay fay donc munoo fay jànq pour mu lay tëyal xale même boo jëlee nunu pour te dire ci sa salaire ngay jël des fois sa genn wàll salaire souvent boo calculer sax li ngay jox kii téye sa doom yow da ngay préférer bàyyi liggéey bi ñëw toog yore sa doom ba sa doom dem maternelle moo tax fii jigéen pour mu def fi carrière c'est tellement difficile te souvent nag bu la yàlla natoo amulu góor boo xamante ne da lay jàppale ci yenn yi nag moom tu cours de gauche à droite du la jàppale ci dara parce que nag am na ci góor ñoo nga xamante ni fii dañuy nekk ak yow pour te dire ñoom pour ñoom doom bi yow rek yow yaa ko jur bu ñu waree woote crèche wala ñu war a woote école yow la ñuy woo lépp loo xamante ne dafa xew ci affaire xale bi yow la ñuy woo parce que ñoom pourquoi dañuy jël horaire yoo xamante ne horaire de travail yoo xam ne fu ñu toll ñu ngi ci seen liggéeykaay donc lu ci mën ci nekk rek ci yaayu xale bi lay répercuté wu donc te amuñu jànq amul yaay téyel ma dem te ñëw amul téyel ma sama doom ma dem te ñëw sa quelque ay xamee daal ngay xam yoo xamante ne te xale bi mënoo koo bàyyi sax yenn heures yi mënoo koo bàyyi ci ay nit tout le temps donc quelque xamee ngay am rek mu leer nan tey jii nii franchement tu as bu am nga loo war a def munoo yóbbaale xale bi nga doog a mën a jàpp ci yàlla nga dénkaani mais lu ci mën ci nekk foo toll yaa ngi pousse say poussette di yéeg ci métro yi di yéeg ci bus yi di wàcc di buuxanteeg nit ñi fu nekk waaye fooy dem fu nekk rek yu yaag sa doom donc amul kenn ku ñuy tëyal kenn nag fekkuñu ci suñu doom yi pour te dire ñun chance bi nga xamante ne waa Sénégal dañ ko am nga toog nga xamante ne di nga nekk ci biir kër peut-être ngay sëy sa goro nekk fa sa njëkk nekk fa wala sa yaay nekk pas loin nga am problème nga daan ne yaay téyel ma dem paño wala diw téyel ma dem paño wala xoolal ma xale ma dem paño ñun amuñu loolu ñun suñu doom ñun ak ñoom guddi ak bëccëg voilà loolu moom mooy suñu coono difficulté fii ci rentrée bi surtout ba école ubbee nag ndax xale bi day wàcc ñu indaale ay devoir da nga ko war a surveiller war nga xooli xale bi di def teel a tëdd bi fajaro bi déjà balaa xale bi di jàngi rek préparation bu rëy bi nga xamante ne moom moo nekk ci diggante boobu noonu voilà donc yooyu bokk na ci difficulté yoo xamante ne diaspora bi ñu ngi koy dund fii voilà léegi mu am beneen affaire boo xamante ne aussi am na des fois yow nga ñëw voyager par exemple nga doon jigéen nga ñëw voyager wala góor sax nga bàyyi ay doom wala nga bàyyi sa doom Afrique fekk na yow bi ngay ñëw yow rek yaa am visa donc mënoo jékki-jékki rek indi sa doom parce que il faut nga ñëw ba toog ba yow sa bopp nga installé wu ba xam maanaam da nga ñëw wut si daal di xaar bés bu sa affaire baaxee nga dem indi sa doom mais souvent affaire pression bu rëy la ñuy am ci loolu yow déjà yaa ngi am métit boo nga xamante ne soranteeg sa doom parce que neexul nga jur sa doom nga dem bàyyi ko foofu noonu dëkk ak dëkk laa lay wax ni nga bàyyi dëkk ak dëkk nga ñëw ci dëkk yaa ngi ñëw wut pour sa doom déjà de un wut pour sa bopp di wut pour sa famille xale boobu des fois bu nekk foofu déjà am na manquement bi nga xamante ne parents mi nekkuñu fa donc am na amoureux parents mi du ko gis léeg-léeg mu nekk ci biir kër nag ñu nekk ci biir kër ga nag di ko toroxal du ñemee wax parce que bu waxee ñu ne moom mooy fenkat beeg moom mooy def ni moom mooy nettal ay parents wala xale ba ña muy nekkal ñu jël ko def ko dóorukaay c'est-à-dire bu ñu soxlaa ci yaayu xale bi jigéen bi wala ci waajuru xale bu jigéen xale ba ci boppam parents yi maanaam xale bi la ñuy commencé nag wala neel sa yaay nii neel sa papa nii neel sa na maanaam yow xale bi nga xamante ne danga koo bàyyi foofu noonu wala ñu entouré ko jàppale ko xam ne yéen da nga dem wuti pour ñoom ñëpp dañuy mujj ñoom ci boppam xale boobu la ñuy kaañoo ku ci am soxla ci moom ngay jaar neel sa yaay nangam ak nangam te dàllam du dagg wala mu ñàkk big wala mu ñàkk dara ba kenn ki lu ci mënti dañ ko naan wol sa yaay wala wol sa papa wala wol ki nga xamante ne moom moo nekk bitim réew tu vois donc du ñu yërëm ci benn yoon léeg-léeg sax nga gis si ñoo nga xamante ne moom dañuy dem ba nga xam ne dañuy pousser le bouchon moom trop loin dañu nekk di créer ay faux maladie ay xale bi dafa feebar ak ay yónneel xaalis dugg na fi ay détails yoo nga xamante ne yow déjà yaa ngi fii ci Europe gi say problème doy la sëkk ak barke nga bëgg a toppatoo sa bopp bëgg leen toppatoo ñoom nga am problème yaa ngi bàyyi sa doom di ñaan yàlla yow kañ nga la sa affaire di baax ba nga mën a jël sa doom pour indi ko fi ndax ça demande énormément de démarches ça prend du temps aussi donc ñu lay stressé ci loolu di la pomper de gauche à droite di laaj xale bi donc xale bi déjà ñàkk na amiru ay waajuram mais amul ñamu nekkal en fait xoolewuñu ko lu dul mooy seen Western Union wala mooy seen wari moom mooy représenté parents yi nga xamante ne ñoo nekk à l'extérieur franchement loolu dañ ko war a bàyyi des fois ñun bu ñuy bàyyi suñu doom yi foofu noonu c'est parce qu'on n'a pas le choix ku sañoon tey fooy dem da ngay lonk sa doom nga yóbbaale ko mais des fois situation oblige te obligé de le laisser derrière pour nga ñëw ba nga installé yow nga doog a indi sa doom voilà donc de grâce yi nga xamante ne dañuy bàyyi suñu doom yi foofu noonu yërëm leen yi nga xamante ne seeni waajur newuñu fa te xam ne lu mu yàgg-yàgg xale boobu day dem te xale boobu noonu bés bu ñëwee dina nettali lépp lu ngeen ko doon def donc il faut jamais oublier ça voilà mu am tamit beneen problème aussi
am na tamit xale yoo xamante ne bés bu ñu demee ba nga xamante ne seen waajur yi ñëw nañu ba installé wu donc xale yooyu Sénégal la ñuy juddoo fa la ñuy màggee en général seen waajur yi def tout pour indi leen balaa ñuy majeur pour ñu bëgg pour ñëw fii soit ñu yeggali seen jàng soit daal pour may leen yenn situation yi pour daal ñu ñëw rejoindre seen parents yi difficulté bu nganda mu ngi noonu parce que man am na jaar naa ci samay morom jaar nañ ci am na ñu bëri ñu may woo di ma ko wax xale yooyu noonu ku leen gën a ingrat amul parce que xale bi nga xamante ne day nekk Afrique yow miy waajur lu nekk nga bëggal ko sa doom boo lekkee sax pour te dire du jàll parce que yaa ngi xalaat sa doom ci lan la nekk tu fais tout des pieds et des mains ba sa doom ñëw fekk si la xale boobu bu ñëwee ba egg ñëg si fii léeg-léeg bu amul chance donc mu am gàtt xel goo xamante ne parce que dem na école ndax fii tubaab dafa fonk xale ak jigéen surtout xale ndax xale déjà bu commencé dem école rek la ñu commencé di ko jox benn numéro téléphone ne ko sa parents yi amuñu droit dóor la sa parents yi amuñu droit def la nii sa parents yi amuñu droit def la noonu donc d'une part protection la mais de l'autre part yow bu fekkee na nga juddoo Afrique nga xamante ne boo nee ŋaax fenn noonu ñu dóor wala ñu donc boo demee ba nga xam ne gis nga loolu boo yeewul trop balaa ngay dem ba xam système bi yow pour yow sa parents yi buñ la gëddee sa war ngaa mën a dem boole ji donc xale yooyu dañuy jànkonte ak ñoom ci difficulté yoo xamante ne yow da ngay rey sa bopp ba xale boobu ñëw ba dugg ci biir dëkk bi des fois du am lu mu lay fay da ngay doyal sëkk chaque jour ñu convoqué la école xale ba def ne ni def na naa bu ñëwee nga dóor ko ne serait-ce que nga xas ko yenn xas yi sax dóor bi nag surtout mu daal di dem école ne sama yaay daf maa dóor wala sama papa daf maa dóor wala sama beau-père wala je ne sais pas xale bi daal dina dem lay parce que moom pour moom foog na ne dañ koy protéger mais erreur bés bu demee ba màgg nag lay xam ne du protection parce que fii tubaab tant que majeur agoo du 18 ans tant que amagoo 18 ans responsabilité ci sa parents yi la nekk lu ci mënti nekk dañ lay convoqué te ñoom tamit état bi da lay protéger waaye cëy bés boo majeure donc dañ lay bàyyi ngay def lu la neex di la bàyyi def li lay neex bés boo dof la ba jëlee ci say parents parce que nag souvent nga dem fenal sa parents yi ne leen dañ may dóor wala dañ may maltraité nga defe ne yow fi mu nekk ni ñoom dañ lay sauver xam nga fu ñu lay yóbbu parents d'accueil li ñu naan parents d'accueil te parents d'accueil yooyu dañ leen di fay maanaam da ngay yor kër ñu ne la ndax mën nga yore xale bii nii état bi di la jox nangam xale ba juróo ko si ça se trouve doo ko toppatoo te cas yu bëri am na fi xale yoo xamante ne fa la ñuy jaaree yàqu tu vois donc xale buñ ci jayee ba nga foog na yow sa waajur yi nga nekkal ni ñu sonn bay bëgg a dee def tout utal la visa ñëw ba indi la fii nga defe ne gouvernement parce que ñu ngi lay protéger sa yaay waxtu laa wax dara sa papa waratu laa wax dara bu ñu la waxee dara ngay rébéréw naan waaw tapal droit dugg ne fii génne la gis nga bés boo majeur ñoom ñu génne ci sa loxo fekk yow boo naree nekk bandi sa affaire la ñu commencé di la dugal ci prison yi di génnee yaa ngi dégg sa parents yi nag bu ñu doyalee ci yow bu ñu muusee balaa affaire nga leen di ëpp doole xoolal ñu jël la delloowaat la fa nga nekkoon bala foofu noonu fàtte la su ko defee nga xool différence bi donc en général dañuy jànkoonteeg problème yu mel noonu ci xale yi donc ça veut dire que ni aussi fii yar fi xale encore une fois c'est très difficile waaw surtout nag xale bi nga xamante ne da nga ko jëlee dëkk ak dëkk juddoo fi màggoo fi yaroo fi en général ñoo ñuy gën a indil problème yu mel noonu mun nga dem aussi am problème xale doom boo xam ne tamit fii la juddoo ça dépend mais en général daal li ma seetlu moom te chaque jour ma ci waxtaan ak ay nit di ci jot ay message xale yi ñuy jëlee suñu ci au Sénégal di leen indi fii sonal nañu torop parce que balaa ñuy comprendre système bi nga xamante ne noonu la Europe di doxee surtout fii France ak yooyu noonu dañ lay sonal waaw da ngay am pression tout le temps parce que boo ci amul chance am ci xale boo xamante ni dafa dëgër bopp naturellement mu ñëw fii nii ñu gën koo yokk doole ne ko écoute sa parents yi amuñu droit dóor la moom pour moom loolu rek xolal war na def lu ko neexee tout ça alors que du noonu voilà donc loolu mu nekkoon benn problème aussi boo xamante ne ñun fii diaspora bi dañ koy jànkonteel voilà léegi mu ñëw ci beneen point aussi boo xamante ne donc voilà am na lu am importance sax tamit loo xamante ne ñun fii en France quand même entre guillemets am nañu chance am ça dépend de tes revenus maanaam li ngay gagné yow bu fekkee ne amu leen yenn possibilités yi chaque année xale bi dañu am lu ñu leen di jox lu ñu naan rentrée scolaire somu xaalis la boo xamante ne dañ koy jox parents yëpp loolu moom je pense que dépendre sax ci li nga am ak yooyu parce que du fii moom du moment que am nga ñaari doom rek t'as droit à une aide de l'État muy aide bi ñu naan CAF waaye nag dégg naa fi yenn problème yoo xamante ne gis naa ay nit taxaw ak naa waxtaan ak ñoom ay jigéen muy samay moromu jeeg ça m'a tellement choqué que ñoom xaalis boobu noonu nga xamante ne mais yow lan moo gën a metti biir wasin yow bi nga xamante ne yow yaa ëmb wasin yaa ngi dégg yaay nampal yaay yeewu guddi yaay def lépp mais bu dee aide boobu demee ba des sa jëkkër di ko xëccoog yow def tout ba muy ñëw ci comptam bu ñëwee ci comptam au lieu mu def ko ci xale bi wala mu def ko ci biir kër gi du pour yéen sax xaalis boobu pour xale bi la parce que dañu bëgg xale yëpp am égalité parce que souvent du xale yëpp la seen parents am di leen jëndal ay yére marque wala ne serait-ce que même bu dul marque sax yére yu simple pour xale yi mën a am environnement boo xam ne bu ñu demee jàngi am nañu ay yére am lépp parce que am nañu ko fi amul nag c'est pas parce qu'on est en Europe que ñëpp riche fii nii non am nañu nekk ci difficulté yu metti donc état pour mu dimbali nit ñi chaque famille dina am lu mu la jox pour nga mën a préparer sa rentrée doom
ngay gis ay góor yoo xam ne dañ koy xëccoog seeni jabar di récupérer xaalis boobu noonu bu ñu récupérer xaalis boobu duñ ko nangoo jox seen duñ ko jox seen doom duñ dem jënd seen doom yi ay bagage duñ ko jox seen jabar pour mu toppatoo ci xale en général ñi ngeen di gis ñu ñëw Sénégal di dajale di tabax di teg ci góor ñi maa ko wax en général di takk jabar di teg chaque année nga gis leen ñëw vacances ci xaalis boobu la ñuy dundee parce que chaque fin de mois dafa am lu ñu leen di jox surtout nag boo ci amee ñaar ba ñetti doom ba ñeenti doom souvent nga am yenn doom yi sax presque salaire lay doon doo ko jox sa jabar ngay xëccoog moom yow bu ñëwee nga daal di dajale dem tabax say kër takk say jabar chaque année nga bàyyi femme et enfant fii toppatoo leen lijjantiwuloo leen sa jabar bu ñëwee vacances au Sénégal moo ko dajale wala moo dugg ay natam wala mu ménage ba xobi daas doog a ñëw ngeen di xëccoog ñoom loo xamante ne kaaf la mais xam naa ne je suis sûr et certain un jour viendra état bi ci boppam mooy changer yooyu loi parce que dina mujj dootul joxe xaalis ay bon lay joxe bon yoo xamante ne dangay dem ñu jox la fourniture wala ñu jox la leneen ak leneen parce que xaalis yi leen di jox pour seen doom yi en général bëri na ci ñu bëri ñoo xam ne seen doom yi ne voient pas la couleur en fait dañ la ne nga jënd say doom fourniture jëndal ko ci ay yére loolu la xaalis bi di jëriñ bu fekkee ne chaque fin de mois bi ñuy joxe aide de la CAF boobu noonu da nga war de temps en temps sax nga jël ci dencal xale bi pour plus tard ndax fii njàng mi plus ngay gën di jàng plus njàng bi di gën a cher mais am na góor ñoo xam ne dañoo néeg ba bëgg dee dañ koy da leen di jaral ñuy rayanteeg seen jabar yi ci loolu sëy yu bëri tas na ci ndax CAF aide de la CAF yooyu nga xam ne da ngay bëgg yow xaalis bi di ñëw ci yow souvent am na ñoom dañuy takkee jabar sax pour te dire Afrique indi ko pour lan la pour ñoom bu ñëwee muy am ay doom ndax xam nañ ne bu ñuy amee ay doom plus muy am ay doom plus avantage yi di gën a yokku souvent nga gis ñu def sax pour te dire indi seen i jabar wala truc pour juste que ne ñoom ñoo ko jur pour pouvoir am xaalis ndax ñun nag nañu waxante dëgg ñun africain dañu bëgg lu yomb tant que dañuy suñuy may rek dañuy loolu mais c'est pas comme ça kenn mënta ñàkk bañ a laal ci xaalis boobu ndax léeg-léeg peut-être nga paan wala mu fekk la ci yenn situation yi mais il faut jamais oublier que ne xaalis boobu noonu xale yi ñoo ko moom te bés bu loi bi changé dina metti trop parce que am na du ñëpp ñoom ay moyens yoo xamante ni pour mën a toppatoo seen doom yi mën a jënd yenn fourniture ak yooyu noonu donc nañ leen veiller bu baax ci loolu nit bu lay dimbali pour sa doom yaa ngi liggéey yaa ngi def lépp mais mu yokkal la pour ne la pour sa doom fexeel ba xale boobu mu mën a nekk à l'aise c'est ça parce que nag wax dëgg yàlla au Sénégal amuñu ko tey bu ñu sañoon dinañ ko am bu ñu amoon ne serait-ce que aide bu mel noonu di nga gis xale yu bëri yoo xam ne dinañ jàng seen jàng dina am neneen nu mu demee mais souvent nga gis ay xale bàyyi jàng c'est parce que parents yi amatuñu solution amatuñu yenn moyens yi pour yóbbule pour continuer ñuy continuer seen jàng donc ñu lépp bi ñu lay jox fini on te met dans de bonnes conditions surtout xale bi bëgguñu mu manqué dara nee naa la fi tant que xale bi majeur pour te dire ils prennent soin d'eux donc da ngeen di góorgóorlu pour ngeen bàyyi xale yi ak toppatoo leen daa en gros bañ a xëccoog seen jabar yi xaalis du leen wàññi dara xaalis boobu ngeen di nekk di pasare li mooy waral tey seen doom yi bu ñu demee ba màgg pour te dire dañuy gis na ngeen doon comporté woon ak ñoom ñu gedd leen dootuñu def ci yéen dara te fekk ne dès le début xale yi ñun liñ da leen di marqué dañuy xam ne ñoom amuñu woon li defuñu woon li donc surtout xale yi fii il faut se méfier xale yi fii moitié jikko tubaab la ñuy yoran ndax fi la ñu màggee nag boo ñoom ndëgam da ngay def ci ñoom sax ñu màgg dem defali seen bopp dem toog seen bopp ber seen daara waxantuma laa nag ñuy màgg gis na yow mii tu n'étais pas présent lijjantiwuloo dara dañuy gën a pare ci yow da nga leen di jox sax porte de sortie loolu laa amoon lu may wax ci loolu. donc voilà je vais conclure et puis maa ngi jaajëfal sama nouveau abonné yëpp gëj naa dugal vidéo mais comme ni ma ko waxee rentrée oblige donc ñun ñu ngi préparé pour liggéey di toppatoo suñu doom yeeg yooyu noonu donc souvent c'est un peu ric-rac mais de toute façon mu amee jot naa dugal vidéo voilà. bu leen fàtte abonné ak liker ngeen partager aussi fi jëm kanam donc je vais passer par la partie français donc c'était juste aujourd'hui bonjour les amis bienvenue sur ma chaîne aujourd'hui c'était pour vous parler en fait de la rentrée scolaire de la difficulté d'éduquer des enfants ici comme on le sait tous on est en France c'est un peu compliqué l'enfant est protégé. Donc du coup, tu es obligé d'être là jusqu'à ses 18 ans. Tu te lèves le matin. Déjà, comme je disais tout à l'heure en Wolof, déjà quand tu es enceinte, tu dois te débrouiller pour chercher une crèche au cas où tu accouches, surtout si tu veux faire carrière ou bien si tu as déjà un travail. Donc tu seras obligé d'aller chercher une crèche pour ton enfant. Et souvent, tu n'as même pas la chance de l'avoir. Donc tu es obligé de payer une nounou. Et souvent, tu payes presque la moitié de ton salaire, tu donnes à un nounou. Des fois, tu préfères prendre même une congé maternité de 3 ans. Le temps que l'enfant aille à la maternelle pour que tu puisses continuer à faire ta carrière. Donc, en gros, c'est pour dire que c'est très, très difficile, nous les femmes ici, de faire carrière. Parce que souvent, les hommes, ils ont des horaires, hein, je ne sais pas s'ils le choisissent ou bien c'est comme ça, qui ne leur permettent pas, en gros, de bien s'occuper de leurs enfants. Bon, c'est pas une exception, hein, parce qu'il y en a qui sont très, très présents et qui aident beaucoup leurs femmes et tout. Donc, juste c'est pour dire qu'il y a quand même des difficultés à éduquer des enfants en Europe. Surtout, il y a une deuxième chose aussi, donc c'est les enfants qu'on fait venir en fait. Souvent, tu pars en voyage, tu viens en voyage en fait. Toi, tu as le visa.
mais ton enfant, il l'a pas. Donc, tu as envie de faire venir ton fils ou ta fille ou voilà, l'enfant que tu as laissé au pays. Mais souvent, l'enfant qui est resté au pays, qui souvent, quand il fait des conneries, qu'est-ce qu'on fait? On lui donne des coups. Mais l'enfant, quand il vient en France, la première chose qu'on lui dit, tes parents n'ont pas le droit de lever la main sur toi. Et cet enfant, intelligent ou bête comme il est, lui, il comprend que voilà, tu dois même plus l'engueuler, que tu dois voilà, marcher sur des œufs avec eux. Alors que c'est pas comme ça. Donc du coup, à chaque fois qu'il y a des problèmes, parce que j'ai vu plein de familles qui ont des problèmes sur ça, l'enfant commence à aller parler à l'assistance sociale, à parler à l'école. Oui, ma mère m'a giflé, mon père m'a fait ci, mon truc. Alors que nous, ça fait peut-être partie de notre éducation, mais on sait qu'en France, c'est compliqué. Donc c'est très délicat quand on a un enfant qui vient d'Afrique, avant qu'il soit majeur et tout ça, on en souffre, on a vraiment des problèmes de gauche à droite. Mais bon, il faut tenir bon, on n'a pas le choix. Donc l'enfant, tant qu'il n'est pas majeur, il ne comprend pas. Mais j'espère pour eux que le jour qu'ils vont comprendre que tes parents ils sont en train de t'éduquer, ce n'est pas parce qu'ils ne t'aiment pas. Parce que si tu crées des problèmes avec tes parents et que tu ne veux pas écouter tes parents, qu'est-ce qui va t'arriver? Tu vas finir dans les familles d'accueil. Et souvent, on le sait très bien. Souvent, dans les familles d'accueil, ça se passe bien. Comme ça peut ne pas se passer bien. Donc, il faut se méfier et faire très, très attention à ça aussi. Quand on a nos enfants, qu'on a envie de faire venir ici, il faut bien leur faire comprendre que c'est très difficile en France, qu'il faut écouter. Ce n'est pas parce qu'on dit que tes parents n'ont pas le droit de te frapper que tu ne dois pas écouter tes parents, quoi. Voilà, c'est ça que je voulais vous dire pour, voilà, sur ce sujet. Je finirai par vous dire aussi, concernant les aides, hein, on le sait ici, les aides de la CAF, surtout pour l'enfant, les rentrées scolaires, souvent il y a des parents qui se battent, surtout les hommes là, qui veulent récupérer les sous. Nous, par exemple, moi je vois des gens qui me parlent en me disant, oui, mais mon mari, c'est lui qui récupère la CAF, donc il a plein de femmes au pays, tous les ans il y va et tout, alors que moi là je galère, je fais des ménages de gauche à droite et tout ça. Mais bon, à chacun son truc, mais franchement, c'est pas normal en fait. Parce que déjà, la femme, c'est ta femme, elle est tombée enceinte. Elle a accouché, elle a porté sa grossesse, c'était très très dur. Donc arriver, franchement, surtout de l'argent qu'on vous donne pour vous occuper de vos enfants, c'est même pas pour vous. Donc franchement, c'est vraiment honteux de récupérer cet argent, de ne pas le faire sur ses enfants et d'aller se chercher des femmes, collectionner des femmes de gauche à droite, partir en vacances tous les ans et tout ça. Donc c'est vraiment dommage, mais c'est des choses qui arrivent malheureusement ici. Mais le problème, c'est que moi je me dis un jour ou l'autre, le gouvernement prendra des mesures et la mesure sera quoi? Ils donneront des bons. Dans ce cas, on va faire comment? Ils vont te donner des bons, alors que souvent tu as besoin de l'argent pour aller acheter quelque chose qui plaît vraiment à ton enfant. Donc si on est obligé d'aller chercher des bons, ben, c'est parce que franchement, il y a des gens qui font n'importe quoi. Voilà. Donc c'est ça que je voulais vous dire. Donc je vais conclure par vous dire que je vous remercie. Je remercie tous mes nouveaux abonnés. Ça fait presque 2 semaines que je n'ai pas mis de vidéo, mais rentrée oblige. Hein. Donc merci à vous et bonne rentrée à tous. Merci. Bon courage avec les enfants surtout. Hein.